asalaamaaleykum waa Académie Asrar inna lillahi inna ilayhi rajiun ñu ngi di yëkkal wàññeeku waajuru bu góor bu imam Assane Diagne démb ci la génn àdduna ñu ngi koy denc tey Touba ngeen ñaanal ko Serigne Gora Diagne. أعوذ بالله بسم الله ولي الله بسم الله الرحمن الرحيم ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادوا إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل أما بعد إن الحمد لله tey ñu dellu si waat si fayda yi ñu ñëwaat taxawaay bu njëkk bi uktub suratul inshiqaaq yi da ngay bind suratul inshiqaaq benn yoon rek nga koy bind soo ko bindee benn yoon def ko saafara ut sungufu xay ak sungufu poftan moom nga siy def waaw li gën nag mooy su fekkee bind nga ko si journée bi nga yendal ko mu yendu bu guddi nga sangoo ko benn yoon rek nga koy sangoo ak poftan salaamaaleykum salaam yaa imam aleykum mashallah kay fa jaar lii kon yaa ngi dégg sëñ Ndour waaw noonu nga koy kiyee sangoo ko benn yoon rek nga koy sangoo dina dindi lépp lu nekkoon ci sa yaram bi lépp lu nekkoon sa yaram bi dina ko dindi ba pare nag daf lay def kaaraange ba nga xamante ni lu tolloog lu nekk sa kanam waxuma sax yow ku la def dara mais ku jël sa tur yóbbu ko sax si sëriñ bi toog pour bind rek sëriñ boobu day am problème benn moom sëriñ bi waxuma la na yow mi ko yóbbu waaw su bindee su fekkee ku yàlla may la su jëlee xalimaam ba war a bind su ko yàlla mayee dina non déedéet dina bàyyi fekkee ku am may la du ko bind soo ñëwee loo mënti wax mu ne la man daal loolu du ma ko mën xoolal keneen ndax ku la laa rek moom fa lay jaaree yàqu ki la yóbbu nag moom su ñëwee ba tëdd dafay mel dafa fanaanu ñu koy jàmm ay rabbu su yeewoo yaram bi day neewi waaw loolu kon ko wax mooy taxawaay bu njëkk bi ñaareelu taxawaay allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim kii zikar la bu ñuy zikar 918 da nga koy def matin soir kii soo saxee di ko zikar di nga ubbeeku sa lépp lay dox ñaareel bi mooy képp ku lay fexel li muy fexe yëpp dafay mel ni boppam lay fexel te ki lay fexe su bàyyiwul day xëy rek disparaître waaw gàddaay xanaa waaw day xëy disparaître wala ngeen yóbbu ko fële allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim dina la ubbi dina la aar waaw ku lay fexel képp ku nekk rek moom li naa ni de su amee tuuti ak seetlu rek day dellu gannaaw rek ay mbiram di yàqu muy dellu gannaaw rek ay mbiram di yàqu mu xam ne kii laal na ko mu warul laal 918 matin et soir. waaw 918 matin 918 soir. waaw da ngay ubbeeku da ngay aaru da lay ubbi moom li ñaan yi wërsëg moom da nga koy am ba pare da lay aaru te day aaraale sa lépp sa alal ak sa lépp waaw da lay aaraale sa alal yëpp kooku mooy ñaar taxaw ñetteelu taxawaay uktub suratul fatiha kii mën nañ ko bind mën nañ ko jàng soo koy jàng nag si ndoxu zam-zam lañ gën a taamu léegi da ngay bind fatiha benn yoon kursiwu juróom-ñaar daxa jaakum juróom-ñaar suratu xadri juróom-ñaar ixlaas juróom-ñaar falaq juróom-ñaar naasi juróom-ñaar def ko sa ndox
gis nga nduur lii soo koy naan xam nga am na cat ba xam ne si biir sa biir yaram lay nekk kii lépp xool lépp lu nekkoon si yow feebar bépp feebar bu nekkoon sa biir da koy dindi da nga koy xool da ngay gis da nga koy naan mu lay faj di dindi lépp lu nekkoon si yow mooy muy cat ak lépp gàllankoor xam dafa nekkoon si yow da koy dindi waaw feebar boobu Faatiha kursiyu laqad jaakum xadri lixlaas falaqi naas bu nekk juróom-ñaar soo mënul bind nga ut ndoxu zam-zam wala kireen nga toog jàng ko bu si nekk nga ëf ko si mu nekk sa ndox nga koy naan soo koy naan say da ngay xool surtout soo si naanee une semaine da ngay sentir ne yow li am na da ngay mel ni kuy changé waat juróom-ñaar 7 fois waaw da ngay sentir ne yow fi mu toll nii da ngay mel ni kuy beesaat da lay raxas dindi lépp lu nekkoon si yow si biir wàllu feebar yi ngay dégg yëpp yow da nga siy mucc waaw leer na ñeenteel taxawaay bismillahi yaa allahu yaa shafi yaa muafi surtout moment yi nag la gënee kii képp kuy jël tàndarma surtout tàndarma bi ngay dogee nga wax ko si jàmm rek ngay am xoolal kuy wër yaa koy gën a wër kii yaa muafi dee ko juróom-ñaari ci tàndarma bi ngay njëkk a lekk xool kuy wër yaa koy gën a wër yaa muafi yaa muafi waaw 7 fois ci sa tàndarma bi ngay njëkk a lekk nga lekk tàndarma bismillah ya allah ya shafi ya muafi bismillah ya allah ya shafi ya muafi waaleykum salaam bismillah ya allah ya shafi ya muafi bismillah ya allah ya muafi ya muafi ya muafi ayn muafi muafi ya muafi ya bismillah ya allah ya shafi ya muafi aynin la wax boobu fii nga koy prononcé fii dafa am booy prononcé biir gémmiñ mooy ayn ak deuxième bi mooy bii waaw mooy bi am tomb waaw yaa muafi waaw muafi waaw gis ngeen waaw voilà yaa muafi waaw beneen bi moo gën a woyof quoi boobu la beneen la ak leer na Ndour kon tey loolu laa indi woon waaw dama ne da ngay bind sóoratu inshiqaaq benn yoon nga wut sungufu inshiqaaq isa samaaw an shaqat wa azinat li rabbiha waqat wa izal ardu muddat wa alqat ma fiha ma taqalat wa azinat li rabbiha waqat ba mu jeex ilaa léegi nga ut sungufu xay sungufu poftan def ko si biir comme su fekkee da ngaa xëy bind ko xoojal lépp ci saafara bàyyi ko mu yendu ba ngoon guddi li gën nag mooy soo koy sangoo su nit ñëpp di dallu nga jóg ndànk sangoo ko ba pare bàyyil bu sa yaram fenn benn yoon rek nga koy sangoo waaw bu ko laaj ñaari yoon ñetti yoon benn yoon rek benn yoon rek benn yoon rek waaw bu ko ëppal benn yoon rek gis nga benn yoon bi soo ko sangoo ku lay fexeel yow da nga koy yërëm xoole ku lay fexeel yow di nga ñëw ne man su ma yëgoon sol ma sang ba pare nag tàmbale si biir njaboot ne leen nii maa ngi leen di ñaan bu ma kenn yóbbu si maa mën parce que ku ko def rek moom sëriñ ba bind moom dèjà loxo yi day tàmbale di metti fa lay jaaree loxo yu metti moo koy daf nga xam ne kenn du ko mën a yow rek yow mi nga xam ne moom la kii ñëw jéggalu la baalu ak nga jéggal ko baal ko kese ki la fa yóbbu même chose waaw kii ma ne kii dañ koy zikkar soo si saxee di ko zikkar di nga ubbeeku di nga aaru te kenn du la mën a yàqal xam nit di ngay kii wel ne ñu lay gàllankoor ñi la gasal ay kàmm kii soo koy def ku lay gasal kàmm mooy dugg si kàmm lu la waaye yéene rek moom moo siy tàbbi ku lay xeex di la gàllankoor ni sax moom fi mu toll nii tey soo jógoon pour xeex kii yow say mbir mooy gàllankoor ngay dellu gannaaw di yàqule ba xam ne yow kii ngay xeex dootoo ko tal xam ni ngay jógal ni di ko jéem a kii nii far nag yow am beneen aali kallaj bu la doy mbubb ak tubéy dootoo ko tal waaw beneen bi si topp mooy fii
Fatiha benn yoon kursiyu laqad jaakum suratul xadri ixlaas falaqi naasi moom ngay jël bind ko bu nekk juróom-ñaar nga def ko si sa ndox bi ngay naan dee ko naan rek lépp lu nekkoon si kii yenn feebar yi ngay dégg yëpp yàlla na la ko sifaaw waaw di nga am jàmm maanaam feebar yi nekkoon si biir yaram yëpp dina ko surtout waa cat xam nga cat day nekk si biir cat dina nekk si biir di la yàqal nga jàpp ne dañ laa liggéey fekk cat moo la téye cat boobu catu biir la kii moo si gën a gaaw soo koy naan mu koy génnee soo ko naanee premier jour bi sax ba ñaareel jour xool da ngay mel sa biir dafa xaw a daw sa biir dafay xaw a daw la fa nekkoon yëpp lay ngi ngay dem kii neem toile dafay mel ni da nga xaw a feebar genre feebaru yi genre fan yi lay xaw a def nii ne yëngal la nii nga dem toile yooyu yëpp day génn maa la ko wax man daal sama benn frère moo yóbbu tey lekkantaan rek waaw bëgg maa rey waaye bii moom baax na ma lekk ko mu ngi noonu soo koy ne lépp lay dindi fan fii fii laqad jaakum waaw laqad jaakum ah déedéet kii daalul la laqad gisoo ko nii laqad laqad jaakum voilà xadri waaw xadri après ixlaas falaqi naasi kii kay moom kii bind ko rek wala nga ëpp ko si kii naan ko xol aleykum salaam Sow naka ñu ngi ziar wax waaw kii tàndarma surtout weeru koor bi ñu nekk nii dégg kii bi moom naan ka la wala sango wala la bii naan la naan rek la waaw da lay raxas lépp lu nekk feebar yi nekk sa biir yaram yi xam nga nit dina feebar xamoo ko kii soo koy def day dem ba fi mu toll nii xool feebar yooyu ngay dégg yëpp day disparaître waaw da ngay dem ba am jàmm waaw kon mu ngi noonu Ndour mu ngi noonu yàlla na si yàlla def barke allahumma salli ala mawsuuf bi juudi wal karami te yaakum